asalaamaaleykum wa rahmatullah. réew mi de ñu bari ñi ngi am jaxasoo am bopp yu tëju waaye nag rafetal ak rafet njort ak wax lu rafet moo war képp koo xam ne boroom xel mu rafet nga. maa ngi ñaan maa ngi koy sarxu rikk waaye bu leen yàqoo bu leen réeroo. bu ngeen réeroo itam dox leen jëm ci juboo. yaakaar ju rëy la Sénégal am ci yéen, yaakaar ju rëy moom la askan wi am ci yéen, yéene ju rëy moom la askan wi am ci yéen. ngir yàlla lillahi wa rasulihi ci sama kàddu ñi ngi leen koy ñaan na ku nekk am lum bàyyi ngeen jiital ñi ànd ak yéen te yaakaar leen. fàttaliku leen noon yi waxoon ne ànd bi du dem, ci noonoo la jëm, ci tàqalikoo la jëm. nguur kenn du ko bokk, nguur kenn du ko dénkaane. buñ ko fàttalikoo danañ bàyyi lu bari waaye jiital yaakaari askan wi. ngir yàlla bu leen tàqalikoo, bu leen ñaawoo. nit bu mu ko jar, mbooloo mu man di doon bu mu ko jar. kenn ku nekk ci moroomam am na fu mu war a jàpp moroomam foo xam ne caaxaan wërta tax mu bàyyi ko. duma àttekat bay wax kenn yawa ak yaa wara, waaye li ma sañ a ñaan mooy ànd bu rafet ndax yaakaari askan wi. ngir yàlla ànd leen te bu leen tàqali ko.